bismillahi su ko defee li nga xam ne moom la ñuy wax waxtaan tubaab di ko wax visite capillaire bu yàlla attee nit ki mu am xale boo xam ne dafa toll ci wax te mënta wax waaye mu jàpp ñaari at jëm ñeenti at waxtaan woowu na ko toqal ci kaasu ataay ñaari toq def ca ndox ba mu fees mu fexe ba naan ca doonte benn guux la balaa déwén da nga gis dina wax ju set wicc ba tey waxtaan woowu ñii ragal ñu tubb seen tànk tubb tànk mooy nit ki dox dem ñu tubb tànk bi ngir def ci ak njabar bu yàlla attee nga am ci waxtaan tu tabaski woowu nga fexe ba toj ko ci sa tànk yi maanaam fexe ba mu tooy sa tànk yi nga bàyyi ba mu wow kooku ku tubbati sa tànk ni ñuy defam xar dinañ ko def te loolu yaa ngi koy mën a amee ci bisub tabaski beneen bi ci topp mooy paaka bi nga xam ne moo doon rendi xar mi bu yàlla attee nga am koo xam ne ni xel mi dafa nëx lu mu jàng du ko xam lu mu jàngee fàtte ko jàpp ci mag jàpp ci xale bu yàlla attee paaka boobu rendi tabaski mag ñi dañoo fonkoon paaka boobu lool ndax paaka boobu li mu mën a def dafa bari mag ñi buñ masaa rendi seenum tabaski ci paaka moomu daaw dugg waañ du xolli soble du dagg leneen ndax am na ay pexe yu ñu see daan def pexe yooyu bu ñu ci andee benn rek baat bi ñuy wax iqara boo ko bindee daa def bismi daa def turu ki nga xam ne dangaa bëgg xelam neex nga ne iqara bismi daa def turu Modou Ndiaye ci misaal soo utee këriñ teg ko ci ba mu xong nga tàng ndox capp ko ci ba mu sedd ku ko naan sa xel day ubbeeku te loo dégg da nga ko jàpp te dootoo fàttati te loolu yaa ngi ko mën a amee ci bisub tabaski su ko defee boo ñëwee ci li nga xamante ni bi mooy bisub tabaski bi xar mi ndox mi ngi koy wëggee nga xam ne day siggi rek ñu dem lewetal ko bisub tabaski boobu bu xar mi sëggee ba siggi ci ndox ma moom doon naanee bu yàlla attee nga denc ko ci sa bidon yaa xam foo ko denc baax na waaye bu yàlla attee nga gis ne koo xam ne da ngaa dégg ñu ne toll na ci waaj a am doom te bañ ñu césarienne ko césarienne mooy opéré ndox moomu xar mi mujjee naan ci tabaski mi su yàlla attee mu dem ci docteur yi ñu ne baaran carnet nga xam ne am doom dong moo des ci moom da ciy naan ñetti góox wis ci jumbax bi mu wàcc suuf ci kàttanu yàlla balaa am ñaari waxtu da ngay gis ne day daal di am doom gu yomb te kenn du ko opéré su ko defee li nga xamante ni bii mooy bu yàlla attee ñu jël li nga xamante bi maanaam mooy xar mi fi ñu ko doon rendee ndax xam ngeen ne xar rend ko te sawul yombul rend ko te wequwul yombul waaye bu fekkee ne dañ koo rend ñu bàyyi ko mu wequ ba mettitu dee gi dañ ci yaram bi ñu boole ko suuf soosee mu doon sëlëx ak sawit moomu loolee li mu gën a gaaw bokk na ca ki nga xamante bi dafa yor lu dëgër bopp ci am njaay soo ko ci sànnee dina yomb ci am njaay te loolu yaakaar naa ne yaa ngi ko mën a amee ci bisu tabaski su ko defee nag bu nu rendee xar saw moomu muy génne ak weqit boobu nga xam ne suuf si day fuugu boo leen boole ñoom ñaar def leen ci li nga bëgg a jaay boo ko ci wisee rek suñu borom mën na ko yombal ci ak ngerta te defe naa ne loolu am na solo lool su ko defee ñi nga xamante ni itam dañoo bëgg maanaam li nga xamante bi mooy maanaam ab sëy maanaam bari na ñoo xamante bi da ngay dégg ñu ne lii leen jàpp mënuñu am jëkkër nangam gis nga fan doon dëndee xarma fan doon dëndee maanaam der bi kenn yooyu nga xam ne ñoo wërën der bi buñ fa amee juróom-ñaari fan buñ ko lallee fa mu féete woon ca suuf sa foofee boo ci tubbee boole kook ñax bi ñuy wax bu lay wér jigéen joo xam ne sangu na ca donte ñetti fan la lu ko tere woon a sëy dina daal di sëy ci anam bu gaaw mooy buñ dëndee xar mi der ba fa mu féete si suuf mat fa juróom-ñaari fan buñ ko lallee mu tubb coocee boole ko ñax bu ñuy wax belewel ngel bu ñu ko booleeg ndox sangoo ko rek
yàlla mën na koo àtte mu daal di sëy ci anam bu gaaw te mucc ayib. su ko defee kon loolu bokk na ci mag ñi lu ñu daan jëfandikoo ci xarum tabaski nga gis ne kon barkeel rek moo am solo. mag ñi lu leen sunu borom sant am nañ ci xikma moo tax mag ñi da nga daan gis peegu yooyu kun bëgg a téye ci kër gi loolu daan jàpp der bi ba mu am juróom-ñaari fan ci loolu lañ leen daan téye day am loo xam ne neexute wax ci média ndax du lépp nga mën a waxtaane waaye xamal leen njariñ gu xar am bokk na ci tax ñu toog def ak yéen tem ci li nga xam ne mooy xar ndax boo xoolee xar moomu yar bi ko yàlla jox ni mu feesa ci dëkk bi bu fekkee ne ñoom ñëpp àddoondoo woon di mbeendoo kon dëkk bi yëpp dañuy nekk ci mbugal waaye ñoom xam na ne mission la ñuy dox moo tax xar yar bi mu am moom mën a bokk doomu aadama mën a toogandoog doomu aadama te du ko déranger waaye doomu aadama mën a barkeelu ci ab deram mën ko yóbbu ci jàkka mën cee tegab kaamil ngir lan ngir laab gu mu laab waaye ngir lan ngir xam na ne tam ci loxoy malaayika la ñëwee ci kaw suuf ndax Seydina Jibril moo bokk xar mi jële ko ci àjjana wàcce ko ci kaw suuf ngir essencente ko ak Ismaïl kon mala la goo xamante mala noble la waaye essence ki kan la essence du même porte doomu aadama ki mu essence lan la yonent la baayam yonent doom yonent loolu sunu borom sunu maam Ibrahima la ko yàlla may te yonent sunu borom dafa araamal ci moom ñett wax lu nekkul dëgg yonent du ko def nëbb dëgg yonent du ko def yonent du nëbb dëgg yonent du gàttal waaw yonent li ko yàlla sant rek lay def te yonent du wax lu nekkul dëgg yonent du nëbb dëgg yonent du gàttal mission bu ko sunu borom jox donte bakkanam da cee des da koy def moo tax bi nga xamante bi gént na Ismaïl bi mu xëyee defe na ko maanaam yow sama doom sunu borom dafa wax ne naa la rendi waaye déggal li nga xamante bi moom la ko doom ji tontu yaa abati yow sama baay if'al ma tumuru sa tajiduni insha allahu mina sabarina yow sama baay jëfeel ndigal li nga xamante bi moom la yàlla sant dinaa bokk ca way muñ ya déggal kàddu googu ni mu réyee bu doon jamono jii da ngay gis ne bu ko bàyyi bi waxeen doomam tey jii balaa bët set bu mënee tëb miir dina tëb miir su mënee dajji bunt bi daw dina ko def su mënee def leneen dina ko def ngir lan ngir bañ dee gi kon bokk na ci sunu boroom sant la dara nga accordé ko bàyyi ko sa bopp ba xam fan lay mujje li olof di wax fan lay wàññan di mujje ak i gëtam waaye jigéen ñi nga xamante bi dañuy indi xeebeel ci seen jëkkër jàpp ci seen jëkkër indi leen xar mu xaw a lompoñu mu xeebu waaye terewut mu mën tabaski waaye ñu koy xoolee bëtu lii dañ koo xeeb kookee kon su xamoon histoire bii tax ñuy rendi xar yaakaar naa ne xelam dina passé foofu kenn ku nekk boo tiimee xar war ngaa xam li ngay rendi la tax ñu koy rendi ndax kenn ku nekk mën naa doon yow ndax fu taw jeexee ka ca topp moo cay topp mission boobee bu fekkee ne suñu borom continuité la kon ñépp ñi ngi ci jafe-jafe du doon jafe-jafe waaye day doon lu tar ndax suñu borom lu mu teg ab jullit rek daf ko war a sant waaye kon alhamdulilah bi li nga xamante bi changement bi am na ci muy Ismaïl am na ngëm-ngëmu bëgg baay bi rendi ko gis nga dem na ba ca biir mu ne ko bàyyi bu dee bëgg nga maa rendi takkal samay gët ndax su fekkee ne yaa ngi may xool ma lay xool bëtu ñeewante mooy dox suñu diggante ba dooma mën a rendi kon doom jooju ngàcce ngalaama waaye waxambaane mi mën na cee jàngee waaye jigéen ñi mën a jàngee ci Haajara am doom te ba mu koy am doon ku màggat gént tax ñu war a rendi sa doom nga ànd ca dogal ba soxna Haajara ngàcce ngalaama ndax bi ko borom këram wooyee waxoo dana ko yow yaa ma yilif
ko kon jigéen ji nga xamante bi dafa ñëw pour xeeb xarum jëkkëram bu xamal ne doomam lan war na rendi loolee kon du ko xeeb kon loolu point la yoo xamante bi kenn ku nekk war nga cee mën a gis sa bopp su ko defee tabaski sunna la sunna mu xàkkada du farata waaye xaw tuut mu doon farata su ko defee kii rendi xar war naa xam nees lay rendee rey ak rendi ñaar yu bokkul la da ngay gis koo xamante bi dina la man de sama xar maa ko rey yàllaa ko jagoo nit day rendi waaye lan mooy sarti rendi kii rendi dafa war a am xel d'abord ba pare ba ca topp mooy am doole ju mu rendee ñaar ñetteel ba mu yor paaka bu ñaw ñeenteel ba mu xam wet gan lay féete pour mën a rendi xar mi su ko defee boo xamul nattukaayu rendi bi ngay rendi nga jël noppu xar bi teg ko fa mu yam nga teg fa paaka ba loolu yaakaar naa ne suñu gars yi andi nañu élément boobu pour ñu xam nattukaayu baatu xar mi ak nopp bi fan lay yam pour nga mën faa teg paaka bi ndax bariwaane koo xamante bi fa muy teg paaka ba mettit ba day jéggi dayoo te rend ba day ñaaw am na ñoo xam ne ci sikk mu xar mi la ñuy teg baat bi am ñoo xam ne daanaka ci tànk yi ko yóbbu kon kii rendi amul lu ko leer ne fii la war a teg paaka bi mais xoolal yàlla kimtaanam mooy dana la bu xar mi matee nopp bi baax jël ko fa mu yem foofu la bëli ga nekk boo koy rendee yomb lool doo sonn xar mi du sonn waaye bu fekkee ne juum nga ba teg foo warta teg paaka bi yow boo noppee sa xel yépp ci tëdd noppalu ngay nekk ndax mettit bi nga yore ak doole ji nga doon rendee xar mi ak yow sonal gi nga sonal xar mi te waroon na gaaw ba pare yéex beneen sart bi mooy li araam ci ren di mooy sëgg ba yàgg nga siggi te xar mi deewul bari na koo xam da ngay gis mu teg paaka ren ba yàgg mu siggi dem di ko daas yi boo ko tegaatee rek araam na moo tax ñu ne la ne la wóor na paaka bi ñaw na am na ñaw ka ne la wóor na am nga doole joo ko rendee ne la wóor na am na xel moo ko mën a rendee nga xam ne boo nee bismillah rek boo teggee rek der daa war a génn nga ne allahu akbar waaye waroo faa nekk naan bismillahi rahmaani rahim barkem nangam di teg see paaka déedéet rey sart yi dafa simple bismillah der génn allahu akbar point façon nu rend bu sette ngi noonu façon rend bu baax a ngi noonu su ko defee lan moo ca topp tabaski nit rendee am xaram ba noppi da koy bàyyi mu rasu métti du dee gi rocceeku ci xar mi xar day sedd guy nga soog koy fees waaye xar bu fekkee ne yaa ngi ko rendi paregoo yàkkamtee fees nga gis ne ci biir fees bi xar maa ngi wequ waaye nga gis ne deret ji setagut ndax xar boo ko rendee pare da nga ko war a bàyyi ba deret ji set wicc nga doo ko laabal raxas baat bi jëlee ko ci fi nga ko doon rendee yóbbu ko ci feneen bàyyi ba mu dal nga fees ko fees bu set wicc su fekkee ne nag sens contraire bi nga def maanaam ci biir fees bi nga yàkkamtee fees yàkkamtee lakk gis nga loolee nga ci dagg yóbbu ko lakk ko soo ko lekkee ñaq ngay yendoo ak mar fitna dugg ci yow moo tax mettitu dee googu boo ko bàyyi ba mu deñ ci dee ci xar mi ak deret ji yow bëccëgu tabaski bi boo xoolee ci fitna rek ngay nekk ndax da ngay ñaq di mar moo tax ak jur kenn du ko yàkkamtee fees ngir jëfandikoo ko da ngay bàyyi ba mu dal nga fees bu set wicci bàyyi ba mettitu dee gi jeex ci jur gi nga soog koo jëfandikoo bi nga koy def loolu ci ay anam la yoo xamante bi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax su ko defee sarti li nga xamante bi mooy xarum tabaski melokaanam naka la war a mel mooy foq benn foq ñaar foq benn mooy lan mooy xar mu am at ak genn wàll ñaari at loolu mën na tabaski su ko defee ñu xool jëmmi xar ma melokaan ma nu mu toll tànk ya bu dammulee baax na bu amut góom baax na bu biir bu amutee góom baax na bu góom nekku ci yaram wi baax na bu béjjénee manqué wut baax na bu noppee joxee baax na bu genn ba la ca dagg bu ëpput baax na bu fekkee ne mbuuraanut
mooy mauvaise haleine amu ca baax na parce que dañoo war a ubbi gémmiñ gi xool ba xam xar mi feebar na wala feebarut te loolu boo xoolee ñi jënd xar yépp seen xel du ci àgg te xar dana mburaan mooy mauvaise haleine mooy gémmiñ gu xasaw xar dina gumba xar dina tëx xar dina ñàkk tële dina tële te yooyu yépp dafa bokk ci sart nga càmbar ko ba xam est-ce que nekk na ca wala nekku ca su fekkee ne nekku ca nag mën na tabaski waaye su fekkee ne benn nekk na ca nag loolee manqué na te lu manqué nag baaxut su ko defee kon ndawal ak tabaski ñaar yu bokkul la kon war ngaa xool ba xam lii ñu la wax ci tabaski nekk na ci xarma wala nekkuñu ci xarma mu doon xarum mu rëy ak mu doon xar mu yam amu ci solo liñ ci am solo mooy lii ñuy wax na ci nekk xar mi daal na doon xarum at ak nangam wala ñaari at geen ba mate mu bañ a muuma mu bañ a tëx mu bañ a say xar itam day say dof xar day dof xar mu say matut tabaski su ko defee bu fekkee ne lompañ mooy xar moo xam ne boo rendee mu dee boo rendi mu dee loolu bu fekkee ne amu ci itam ba tey baax na waaye bu fekkee ne da caa am xamal ne kookee matut tabaski ndax suñu boroom lu mu jublu ci loolu pour jublu lu mu ciy leeral loolu mooy xar mi jëlee woon aljana te Seydina Jibril indi ko ci kaw suuf xar mu matal la loo xamante bi amul leen looy xool di am ay xeebeel kooku moo ñëw essentiel ruug Ismaïl kon kuy toppandoo li nga xamante bi mooy sunna soosu ci anam boobu nga koy toppandooyee mu doon loo xamante bi da nga am sunna waaye da nga ci am biir waaye amoo sunna am ci biir rek taxul ñuy wax tabaski su ko defee nag beneen point bi ci topp mooy sunu boroom maanaam laa yukallifu laahu nafsan illaa wusahaa lépp loo xamante bi teg na la ko mënuloo ko am nga droit xam ne mënuloo ko nga bàyyi ci kër gi kon bu fekkee ne kenn rek moo fi am tabaski ñi ci des amut kooku mën naa yéene waale ñoom ñépp ci biir kër gi kooku mën naa yéene waale ñoom ñëpp ci benn xar mi ñoom ñëpp ñu tabaski ko te ñëpp ay am tabaski su fekkee ne kenn ku nekk mën nga ko nag fa law waaye nag bu fekkee ne ci biir tabaski boogu nag kenn dong ko man ñoom ñëpp kon ki mën na leen yóbbaale xar dong itam du tabaski bu xar amut tàpp amut xar mu jigéen amut la fa topp mooy bëy waaye fi ne nii jamono ji toll na foo xamante bi ku fi tabaskee bëy da ngay defee ne yow maanaam def nga erreur te pourtant ci ponk yi la bokk ci ponk yi la bokk ndax avant bu nee la xar mu góor mu mat ba ca topp mooy xar mu jigéen ba ca topp mooy tàppaange après tàppaange xar mu jigéen après xar mu jigéen nag bëy su ko defee l'islam gis nga ko étape 1 la étape 2 étape 3 étape 4 lu ci nekk nag sunu borom wax nañu nan lañ koy defee kon loolu bokk na ci li nga xam ne nit war na koo xam nga xam ne da nga ko def ci anam boo xamante bi doo ci am ngaañ dina sedd da nga ci am tuyaaba su ko defee itam waroo njëkk a rendi ki nga xamante bi mooy sa ilimaan moo tax sopp nañ ci moom mu rendee ca jullikaay ba nga xam ne buñ ko gisee ak seeni gët ku ñibbi bu la neexee tër sam xar waaye bu fekkee ne yow da ngaa njëkk a rendi ki nga xamante ni mooy sa ilimaan amoom tabaski lan nga am aw yàpp nag biir bu fees rek moo ci am waaye amuloo sunna ci nga xam ne moo tax ñu koy wax kon yaakaar na mbokk yi point yooyu ñu def defe naa ne xañ na dina am ñu mu arrangé ñu bari tam defe naa ne dina def am njàngat waaye ñu bañ a jàpp xar rek benn animal boo xamante ni bii xar kese la xar du doon kese xar du doon kese xar dafa tënku ci lu bari muy loo xamante bi xeebuwut te lu bari solo la waaye lu bari ay mbir la ay yëf-yëfaan ci biir waaye lu bari secret la mag ñi fonkoon nañ ko muy der bi mag ñi fonkoon nañ yu bari ci moom muy béjjën bi ba ci li nga xamante bi sax jamonoy buur ba ñi nga xam ne daan dem guerre boo xoolee galaaj lañ leen soxal ñi ngi ko daan jëlee ci xarum tabaski ci béjjën ba kon ndigal rek am solo ñi ngi ñaan suñu borom nag dafa ñu dégg ak topp bu dee kaddu yi am na lenn loo xamante bi jaaru ci yoon xañ na suñu matadi la waaye li ñu ci jublu woon mooy xamle waaye ci xar mu doon loo xamante ni bii itam lu yéeme la
waaye loo xamante bi lu maanaam ndigal la jaare ko ci sunu maam Ibrahima ak ci doom ja ak ci ndey ja. yal na yàlla defal tabaski ak jàmm te yombalal ñu ko te defal ñu ci ak yëkkatiku ci gépp anam waaye defal ñu ko ci lépp jàmm yàlla gu nangu mu tasaaroo ci réew mi. di tàggoo foofu rek dina wax ne émission bi nga xamante bi moom mooy émission Pagoutéef jamono yu nekk nag mi ngi fexe lu yees mu fexe indil leen ko ñu mën cee def ay jàngat di leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bismillahi